بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد المكين yéen mbokki jullit yi ñu ngi leen di ziar baax di leen ay leeral ci yenn waxi sëriñ bi jëlee ko si téere Serigne Ahmadou Mbacké yi ñu koy def français wolof ak anglais. Serigne Touba qaada lahu llahu maxtaara lahu nee na képp ku bëgg àjjana boo xam ne da ngay def ak wax lu la neex xamal ni man Ahmadou amuma lu mel noonu waaye su dee dégg nga ko faneen man nga faa dem. Cheikh Ahmadou Khadim a dit que toute personne qui aspire à un paradis où l'on entre en faisant et en disant ce qui lui plaît, sache que je ne dispose pas d'une telle chose. Si par contre cette personne en entend parler ailleurs, elle sera parfaitement libre d'y aller. Serigne Touba Khadalahu Makhtalahu said, anyone who desires a paradise where one can enter by doing and saying whatever they please should know that I do not possess such a thing. However, if they hear about it elsewhere, they are perfectly free to go there. يا صغيرا بإيمان